asalaamaaleykum maa ngi ziar képp kuy sénégalais lañ jox seen wàccuwaay Kocc Barma Events abonné leen te ngeen bës cloche de notification bi pour que à chaque fois bu ñu dugalee vidéo ngeen jot. lii leen bëgg a waxtaanee ci seen chaîne YouTube Kocc Barma Events topp leen vidéo bi jusqu'à la fin. totalement fu 70 millions. ngir li ñu jàngal ci lu baax ñun ñu mën koo jëfe. Tout en sourire, la nouvelle première dame du Sénégal. moom menace mosuñu ko dégg baa ñu gis ko. su ma ci dawoon mar day taani. sant la. mu ne ànd ak 50 personnes non dafa ëpp. joxe leen seen commentaire après boo leen xoolee vidéo bi ngeen aimer la vidéo aussi te faire le maximum de partage. damay laaj vidéo bi ndax dëgg la wala dëgg ndax dama gis te dégguma pulaar. 50 millions ɗiɗo ko surba boɗinkoɓe wala ɓi anni ɗo joni ko totalement fu 70 millions noddi amer jogura e sara amen anni ɗo mamadou illi e représentant mawɓe amen fof e kawtal muɗo fof nan en yima wuuro e yon men kasen allah waɗa en barke waɗa kawral meɗen fof allah barke ɓi sogoraɓe fof. comme nu ko gisee rek ñëpp ñoo gisandoo donc joxe leen seen gis-gis par rapport ak vidéo bi li ñu tax a jóg mooy la violence. donc ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy violence bi am ci biir réew mi Sénégal tey nag ñu ñëwaat ci beneen vidéo boo xam ni vraiment ça a touché tous les Sénégalais man sax ma touché en tant que sénégalais ma xam ne rek dellu noonu cosaan dellu noonu ci suñu mënin ci li nga xam ne moom la moomoon démb. suñu ay nijaay lañu tette nañu ñu. c'est quelqu'un qui fait confiance à la jeunesse et jeunesse boobu tey jii ñoo bëgg ñoom ñu wan ñu yoon ngir li ñu jàngal ci lu baax ñun ñu mën koo jëfe. jeunesse bi ñu wan ñu nekk ñu ay exemple les politiciens parce que boo leen instaurer la violence au Sénégal ndaw ñi dañuy yaakaar ni violence kon ku nekk war na la donc lii dafa rafet trop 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 donc ci gis-gis ak ci dégg en 2012 sénégalais ñëpp a ngi fàttali vidéo bi muy passation de pouvoir xam ni ki fi nekkoon 2000 toog na 2 mandats 6 ans ba 2012 mu jógee fii muy son excellence maître Abdoulaye Wade sunu maam ji ndeysaan il a fait rêver les Sénégalais parce que au début Sénégalais yi da nga ko doon ŋàññi l'opposition tuddee nañ ko tur bu nekk lu nekk woowee nañ ko kañe bi ginax bi day yàq naka saxan ndax lu nekk ñu koy wax te alors que moom dafa am une vision par rapport au Sénégal loolu moo tax tey jii ñu am possibilité tey mën a jugee Ndakaaru dem Touba pour 2 heures de temps te bu njëkk ba ay 5 heures de temps 4 heures de temps la ko doon daw. lii nag nekk image boo xam ni sénégalais yi à chaque fois dañ koy xaar ci sunu homme politique yi nu mu gën a rafetee nu mu gën a démocratique démocratie bi nga xam ni sénégalais yi moom la ñuy prôné chaque jour di ko instaurer maanaam suñuy xel ak suñuy gis-gis dafa nekk loo xam ne na nga ko di dund. donc kon lii lay xaar bientôt pour nos dirigeants que Sénégal soit un pays démocratique. Sir Macky Sall lui-même ne renie pas cet héritage. Cet héritage est important. Poignée de main entre le père Abdoulaye Wade et le fils Macky Sall, qui serre également la main à Viviane Wade, Mariam Faye Sall. Voilà cette accolade. Je pense que c'est une belle image, tout en sourire, la nouvelle première dame du Sénégal, le président Wade qui tient la main de Macky Sall un instant. Il se dirige, main dans la main, je pense que c'est beau. Karim Wade, qui fait l'accolade également à Macky Sall, un petit mot que le président Macky Sall lui lance. C'est des instants importants. Tout cela est la preuve de la vanité, tout simplement. mu am benn information bu wàcc bu ma gis temps yi dama xamul ndax fake news la wala du fake news. muy soi-disant nee nañ il fait partie de l'APR muy menacé à chaque dañuy faagaagal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Sénégal nañ ñu may jàmm waaw nañ ñu jàmmal daal nañu jàmmal donc je pense que politique ak nguur jarul lii nit balaa ngay xëccu di xeñtu maanaam bu doon sax boo nekkee nit koo xam ni immortel nga sax ñu ne waaw immortel xam ne doo mës a dee
waaye loo xam ne lu muy yàgg-yàgg da ngay faatu bàyyi ko fi que ce soit la politique muy xaalis ak nguur ak lu mën doon fi nga koy bàyyi est-ce que jar na di menacer une personne comme si yaa yàlla wala yaa ko sàkk wala yow yaay décider non non il faut qu'on arrête. Sénégal kenn moomu ko élection présidentielle yi passé que ce soit législatif wala municipal bu mën doon da ngeen di bàyyi seen kër dem jàkkaarloog askan bi pour demander leen seen baat da ngeen di ñaan baatu askan bi pour ñu fal leen kon moomu leen da ngeen di ñaan pour ñu fal leen bu leen falee ñu ne am ngeen 2 mandats yi bu jeexee ngeen abale seen morom ñëw kon moomu leen réew mi ba tax à chaque fois ñu jot dans les réseaux sociaux ay menaces de gauche à droite xaw ma ndax fake news la xaw ma fake news mais bu dee amul vaut mieux éviter ko moo gën parce que Sénégal réew jàmm la réewu teraanga ñun jàmm la ñu xam. léegi nag du ma def lu dul bàyyi leen ak benn vidéo boo xam ni benn femme moo ko def ñu xool ko ñëwaat. attention bu baax dama gaare fekk yàlla dafa dogal tey ma xool sama ay pneu parce que dañ ma signalé woon benn bu manqué air ma dem si kii bi station bi xool sama pneu yëpp dem taxaw kenn ñëw di daw sentir ni sama oto dafa am problème ma ne yaa am problème ñu signalé ma ne sama roue arrière bi dafa yàq ma wëlbati ko ñëw roue baa ngi nii bu ma leen ko nettali dañ ko xotti ci biir bënn dañ koo bënn lañ ko def ci biir mu ngi nii bënn ça veut dire que lii su ma ci dawoon tey su ma ci dawoon mar day taali wër na damay jékki saa rek fu ba këpp oto ba tëwru oto ba këpp nga dee lii léegi nag lii moo ci desoon ay bënn ay pneu ak ay yàq nit man dama waaru ndax lii politique jar na ko dañ ne nguur neutralité da ci baax neutralité il faut être neutre en tant que des hommes de pouvoir jiite réew ñu dénk la baatu askan bi donc nga am nombal baat di buumi ginnaaw ba nekkee ay nitu diine nekk ay nitu valeur dafa am loo xam ne moom la nàmp mu nekk ci ñun donc loolu da nga ko war a tari transmettre ko sunuy ndaw. li ñuy wax rek naan est-ce que Sénégal bi est-ce que mooy Sénégal bi fi nekkoon est-ce que Sénégal bi mooy Sénégal bi fi nekkoon non non man mu gëm loolu Sénégal bi je ne pense pas que moom mooy Sénégal bi nga xam ni moom moo fi nekkoon depuis ba nekkee xale ba léegi nii parce que léegi li ñuy gis ñun mu xamuñu ko woon quoi loolu nag moo causé lii parce que newoon nañu andil nañu ay ASP léegi nag ASP yi ba ñëwee ñu ne sécurité de proximité xaw ma nangam xaaruñu ci leneen Sénégal ci nguur gi wala ci njiit yi loolu suñu sécurité ak suñu jàmm ak ñi nga xam tamit ñoo nekk ci opposition bi jàmm rek dañuy xaar ci yéen après ASP tamit ñu gis image yu ñaaw yoo xam ni am na rek récemment rek bu yàggul rek ay recrutement de banditisme nan lañ mën a tuddee rek lii jël ay jeunes ñoo xam ne au lieu ñu créer leen emploi wala ñu xeex ne dañoo soxla emploi pour dimbali seen i waajur ñu leen recruter pour de la violence maanaam wàcce leen ci terrain bi jox leen ay courte ñuy néewal doole seen i moroomu sénégalais ñuy néewal doole seen i raq wala seen i jarbaat wala seen i mag wala seen i tante wala seen i bàjjen est-ce que lii nekk ci li nga bokkul ci li nga xam ni moom moo instauré tey violence bi nga xam ni moom la sénégalais yi dund. nul n'est éternel yàlla rek moo éternel yàlla nguur yàlla donc kon nan rafetal nekkin bi xam ne ñëpp ay sénégalais la te ku nekk am na foo jaaroon démb muy ci naqar wala ci ay moments yu difficile tey boo demee ba yàlla jox la nguur ngay jiite di bu ma ko bummi da nga war a xalaat sa démb donc sénégalais yi loolu la ñuy xaar yërmande ak jàmm ci réew mi. Sénégalu démb li koy taaral Sénégalu démb li ko taaraloon lii ci la bokk. gunge sant la sant boo xam ne du ma wax ne sax sénégalais yi laa ci wuutu waaye mën naa ci wuutu jullit ñëpp tabaarakallaahu ci sa taxawaay bu rafet ci diine ji nga xam ne amuñu lu dul moom. ñoom ñooy yeewu fajar teel di fanaanee naafile di ñaan ngir Sénégal am jàmm ngir àdduna am jàmm taluñu nelaw taluñu lekk taluñu naan lépp rek ngir luy jàmmal Sénégal kon na leen fonk
te xam ni réseaux sociaux ak jamono ji mu toll waru tax ku nekk ca fa nga nekk di wax lu ñaaw jëmale ko ci kilifa diine yi. li tax sax ñu gën a def vidéo bi mooy lii. tey mu neex. gis nga mbëkk na ko. jeex na lii dañu ko war a mbëkk na ko. lii lay indi. affaire bi lii lay bien sûr. affaire bi lii lay jur rek. yi nag ñu ngi wax ne fii dafa tàng ja ndax lakk-lakk yi nga xam ne jot nañu ko fee taal dégg ndax lu tax ma ne la jeunesse am na si part de responsabilité parce que yaakaar naa ne tey jii war nañu foo ñu ree ku si nekk tey jii ne soo gañee ngeen tàcc ko mu jeex donc mu nekk fair play. mais ñaawlu nañ ko trop ba fu ñaawlu mën a yem. ay tëgg kanam nekk ci côté bi. loolu la manque d'organisation moo am ci stade bi te lépp CNG la. CNG la waaw. parce que tamit lamb ji dafa war a am ay stadiers. ñi nekk ci kaw tribune bi. waruñu wàcc parce que maa ngi lay wax sànq ne la mbër mi 15 personnes la ñu ko may. waaw xoolal lii lan moo war a toj bopp Papa Sow. ni ñu ko tabaxee baaxul fii ku fi am combat na ko préparé même Modou Lo ay am Mbaye Modou Lo Ama Baldé yooyu yëpp nañ ko préparé parce que fii sécurité bi doyul te booy amuñu éducation loolu moo waral lii. non j'ai mal dama triste ndax tey li xew nii dafa ñaaw. képp koy yàq les biens de l'État di ko détruire force de l'ordre dañ la war a jàpp yóbbu la jébbal la procureur mu àtte la. gis ngeen vidéo yi lii lan moo ko gën a ñaaw maanaam jamono yi nga xam ni amuñu ko woon ñoo ngi ko doon kaas ku nekk di sikkal politiciens yi naan liggéeyuñu sikkal nañ fi nguuru PS sikkal nañ fi nguuru Lay Wat ci arène boo xam ni arène de lutte la nguuru Macky Sall ñëw tabaxal leen stade en partenariat avec les Chinois ñu defal leen stade bu mucc ayib ñu def inauguration bu am solo sénégalais yëpp bëgg tey ñuy tëgg làmb saa su nekk violence agression gis nga je me rappelle Bantamba 2STV ba ni initier maanaam di innover pour maanaam làmb ji gën a am doole avec El Hadj Becaye ñëpp a apprécié woon jamono yooyu amul woon li xew tey maanaam gunge sa mbër du début jusqu'à la fin di agressé ci yoon bi ñu ngi koy defee aller noonu koy defee retour waxatuma dara tamit ñu dem ba ci biir enceinte yi ci biir làmb ji dem ba ñu gaañ benn mbër ba làmb ji mën a mës a annulé loolu non respect la tous sénégalais non respect la loolu amul benn respect ci sénégalais yi moo tax nag gis nga nguur gi foog ñu jël léeg-léeg foog nga dafay laaj léeg-léeg ñuy dóor léeg-léeg ñuy jël de bonnes décisions parce que am na yoo xam ni bu njëkk ba ñëpp dañ doon wax ni làmb ji dafa bëri agression dafa bëri violence làmb ji nii làmb ji naa sénégalais yërëm leen xam ni loolu ci ngeen ni wut seen teraanga ci ngeen ni yor seen jaboot ci ngeen ni dimbali seen waajur ñëpp xeex loolu ba làmb ji ñëwaat nga xam ni mooy suñu sport national Sénégal benn sport la am national muy la lutte ñoo ko moom parce que bëre foo ko waxee rek ñu Sénégal ba yeneen réew yi sous région yi commencé ko roy ñëpp di ñëw di jàng si maanaam ni ñuy bëree ak ni ñuy organiser làmb parce que demoon na ba am yenn ampleur yi ba tubaab bi ñëw sax touristes yi ñëw di ko seetaan ngeen bëgg a yàqal seen bopp mais boo leen yàqalee seen bopp seen affaire la na ngeen xoolee ba bàyyi seen supporters yi ñuy indi ay violence di indi agression ba nguur gi arrêté làmb ci waaw yéen la yéen la yaa leen di perte kenn du perte kenn du perte yéen ay bëree staff yi yàlla ci jëriñu xam nga amateur de lutte xam nga la ci am plaisir mu ci am la ci am mais leneen lu ci am muy arrêté làmb ji baa ñu annulé bëre yaa leen di perte kon da ngeen war a taxaw daje def beneen taxawaay képp koo xam ni bokk nga ci làmb muy amateurs yi muy les anciens lutteurs muy bërekat di supporters yi da ngeen war a def daje national maanaam joxe réorganiser seen làmb ji sinon rek bu làmb ji taxawee yaa leen di perte ba ci nawetaan parce que man ba ma gëjee nawetaan depuis 1997-95 laa fa gëj y avait un match au Joslem avec ñaar tali mu am violence boobu laa bàyyil ñëw nawetaan ci laa bàyyi nawetaan parce que li ma gis jour boobu man xamuma ko sport c'est le fair play
mais boo demee ba ay sëriñ di dugg ci biir enceinte stade ñii di suul ñii di rëdd bay songante bay andi xeex ba tey gis nañ tey ñaari mort ci am ak blessé yi stade Ngalandou Diouf nga xam ne toog nañ tey sànni di xaar mu pare ñu maanaam ñu inauguré ko muy fierté sénégalais yi di fierté rufisquois yi ay jeunes tëngeejuwaa ñëw yàq stade bi di damm poto yi di gas gazon yi mais pour lan kon nguur bi am na ci responsabilité bu mag responsabilité bi mooy lan y a trop de chômage au Sénégal ndaw ñi amatuñ liggéey taxawaalu bi bëri na drogue bi bëri na maanaam agression bi bëri na mais kon ban taxawaay la nguur ba léegi la responsabilité revient aux dirigeants ñi nga xam ñoo yor nguuru Sénégal seetaan gi bëri na booba leen benn image boo xam ne ça fait 2 ans nawetaan ñu xool image bi ñëwaat. violence yàgg na ci nawetaan mais seetaan bi moo yàgg gis nga réew bu dee politique rek moo ko jiite lépp lu ñuy def politique maanaam mu nekk politique du ñu liggéey sénégalais yi dofuñu sénégalais yi am nañ xel te am nañ bët ñoo ngi dégg gis nga nguur gi fii ak ñoo ngi liggéey jaru ñuy def politique de gauche droite nañ liggéey Sénégal teg seen bët infrastructure yaa ngi fi aménagement place publique yaa ngi fi création d'emploi mi ngi fi aménager àll bi pour créer de l'emploi mi ngi fi les prisonniers seen kaas ni kaas chaque jour mais nañ créer ay tool ci àll bi yóbbu leen fa ñu bay di liggéey di fayeeku ku génn yóbbu sa xaalis initiative yi bëri na mais wax kase ak politique mënul avancer benn dëkk mais li ñuy xaar ci nguur gi rek mooy li fi amoon démb na ko andiwaat Sénégal réewu jàmm la nañu dimbali rek ngir jëm yàlla yonent bi jàmm ji amoon Sénégal nañu ko andilaat mu ñu gënal violence.